gars yi information de taille laa leen di joxati ku ne xam na ni fi mu nekk nii may wax ak yéen nii Siteu jël na avance su Albourakh Events te moom la àdduna bi yépp doon xaar Siteu jël na avance su Albourakh Events waaye damaa bëgg ngeen déglu ma bu baax ci information yi ma leen di jox Siteu dañu ko jox avance su Albourakh Events mu tee ko waaye moom vainqueur u Ama Baldé ak Gris Bordeaux lay bëreel Gris Bordeaux ak Ama Baldé ku ci daan Siteu ngay bëreel ñoom nag ñoom ñaar ku ci ne jox nañ la nga comp jox nañ Ama Baldé beneen avance jox Gris Bordeaux beneen avance waaye kuñ ci daan sa avance boobu ci sa reliquat diggante yéen ñaar ñu doon bëre Ama ak Gris Bordeaux mi doon bëre seen kuñ ci daan xaalis bi ñu la jox nii ci sa reliquat lay dugg yow soxlaatuñ la ndax ki daan fële mooy bëreeg Siteu Ama Baldé Gris Bordeaux ki daan mooy bëreeg Siteu waaye beneen information de taille Ama lekkaat na beneen avance boo xam ni bu Reug Reug daanee Boy Niang mook Ama dañuy bëre waaye bu ñu daanee Reug Reug du bëreeg Ama kon fi mu nekk nii Ama dafa jël ñetti avance mooy Gris Bordeaux bu daanee pour Siteu ak bi nga xam ne nii moom bu Reug Reug bi la kon Ama Baldé instant bi may wax ak yéen ñii moom moo nekk ca kaw bu Siteu bu daanee Gris Bordeaux bëreeg Siteu bu Reug Reug daanee Boy Niang ñoom ñaar ñu bëre lii sama problème rek mooy Pikine dina yëngooti ndax bu fekkee Ama day xaar Reug Reug làmb la rek yëfi cott la làmb la rek fi mu ne nii may wax ak yéen nii Siteu lekk na xaalisam di xaar Gris Bordeaux ak Ama seen vainqueur le 30 juin pour ñu bëri le 1er janvier en tout cas Siteu le 1er janvier moom moo koy bëri moom ak ki daan ci diggante Ama ak Gris Bordeaux lii laa amoon li ma leen di wax. Aziz signé nañ premier contrat bi mooy bi nga xam ne nii moo sës ci diggante ki nga xam ne nii mooy Siteu digganteem ak Ama Baldé ak digganteem ak Gris Bordeaux ku daan jël ko waaye dégg naa yemu leen ci loolu Aziz lan moo ki tegoon. waaw li ci war a tegu rek bàyyi de xam naa ni moom yaram moom dafa tàng. waaw dégg naa de nee na day jox Ama Baldé avance su Reug Reug comme Pikine léegi moom ku bëre jox sa morom su Boy Niang paree rek Ama Baldé ñoo jël Reug Reug bëre ak moom mois d' avril wala mois de mai 2025. dégguma li nga wax. Ama Baldé Reug Reug Ama Baldé incha allah ñu li Baye bëgg a def Albourakh mooy Baye Ndiaye xam naa dafa bëgg ci Ama Baldé bu jugee ci Siteu. waaw bëre ak Reug Reug Boy Niang su bëree Reug Reug ba pare en janvier Ama Baldé ñëw bëre ak moom en mois d' avril wala mois de mai incha allah. mais Aziz combat ñaar ndéem yooyu fan la Albourakh jëm ak ñoom. Pikine de léegi ku bëre jox sa morom moo waaw. yéen a ko dégg noonu gis ngeen clair na. waaw lamb moo ci gagné amateur yi ñoo ci gagné parce que Baye moom xam naa ne yaramam tàng na li mu bëgg a def bu ci yàlla àndee incha allah yal na ko yàlla mottali xam naa ne bëgg na Sénégal yi kontaan bëgg na lamb kontaan Baye daal seen Baye la xam naa. mais Siteu digganteem ak Ama Baldé wala digganteem ak Gris Bordeaux mën nañ ko xaar ci ban date. janvier lañ nekk 1er janvier wala janvier rek incha allah combat yi du génn janvier ci kàttanu yàlla te Siteu nag attention man maa ko promettre te incha allah loolu dinaa ko def ci kàttanu yàlla. su génnee ci Ama Baldé. foog moom Balla Gaye ñu bëri juillet 2025. bu dee daan na. yàlla moo xam lii xew yàlla ko xam mais daal li ma leer ba leer Siteu moom ci yoon war na mën a bëri ak Ama Baldé mois de janvier wala Gris Bordeaux bëri ak moom mais Siteu bu jugee ci combat boobu prochain adversaire am incha allah.